أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم maam Abdul Aziz Sy Dabakh sëriñub ñépp daa baax kii ku ko am nga ku baax ku ko ñàkkit ñàkk ku baax masul di wax ndare ak baax ba fuñ ko wax ñu ni daa baax ba Makka naan ab doo baax Medine ya naan kii moo baax demam ga Tuuba doy na dig baax ni bàyyi Mawda Malik ji moo baax fu fip xuloo masan di xew mu dox ba ñëw di wax lu baax ba mer ya dal mu delluwaat te kenn dootu wax lu dul lu baax keroog de doom ga doy na waar ñépp a ko jooy te naan ku baax murid ya jooy xaadir ya jooy te ñépp naan ab dooka baax waa kër ga naan fu ñuy jëlee ku mel ne maam Abdu ci baax ku yàlla def na nag ngay ku baax taxul ñu naan la nag da baax sa baax tolul na baaxu maam Abdul Aziz Sy mooy Dabakh bisub dibeer la Abdu dem mu niis ba ñépp naan ku baax luy nit ku xees ak nit ku ñuul ba ciy tubaab ñëw kër Dabakh mu am tubaab yu doon ko jooy ba yàlla def leen ñuy ñu baax mu am fa mag ñu jóg taxaw di jooy te naan fekki Dabakh ca at ma am na mag ñu dem laxaste dem fekki Dabakh ku mel ne sëñ Asan ca caar ca at ma la fekki Dabakh kazaarakam ja daa laxas sëñ mooratim fekki Dabakh ànd ak rakam sëriñ Manjaay ñu dëddu dem fekki Dabakh yow yàlla ñii di gaayu baax yal nañ giseek maam Abdu Dabakh mu jiite leen ñu àndi dem ba gis yoneen mu doon lu baax mu jiite leen ñu àndi dem ba tàbbal leen ci kër gu baax na ñépp wax ni kon amiin ndax kon ëllëg ñu am lu baax maam Abdul Aziz Sy Dabakh yal na yàlla yokk leeram jéggal ko yërëm ko taasuñu ci barkeem seen mbokku Mbay Caala moo barke loolu ci maam Abdul Aziz borom 14 septembre incha allah yal na yàlla yërëm ko yal na yàlla suñ borom bi tabaraka wa taala yokki leeram taasuñu ci barkeem ñoo siyaare loolu mbokki taalibe yépp